asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi noo ngi leen di nuyu te di leen siyaare bu baax a baax a baax. Tey nag ñu ñëw fii ci kër Serigne Abdou Karim Touré fekk fi Serigne Cheikh Touré moom soxna Mbénaan ànd ak Ndiangat TV ñëw fii tey jii di bis bi nga xamante si nii ci la soxna maam jaare yi ñi nga xam ne turandoo soxna maam jaare yi nga xamante si nii dañuy def at buñ defee seen vacance ba war a dellu ñu gis ne waa kër Serigne Abdou Karim Touré ñoo leen di waajal ci xéewlu yi nga xamante si nii moom la ñuy xéewloo Serigne Cheikh Touré tey nag ñu bëgg a xam loolu ci lan la sababoo ba tey jii nii. kay asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. maa ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen siyaare bu baax a baax tey rafetlu seenu liggéey bu baax ci site internet bi nga xamante ni moom ngeen ubbi ngir liggéeyal ci yoon wi di leen ci ñaanal tamit ci barke Serigne Touba. waaye nag ñu tàmbalee suñu kàddu ci kilifa kër gi muy Serigne Abo mi nga xam ne tey moo jiite njabootu Cheikh Abdou Karim Touré gépp di jaare noonu tamit ci rakkam di jëwriñam di Serigne Omar Touré nga xam ne mooy jëwriñu kër gi ak mbooleem njaboot gi yëpp ak bokk yeeg taalibe yeeg wëlëre yeeg soppi yeeg yëpp ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. waaw loolu nga wax day mooy liggéey bii di soxna jaara yi di ay tuut tànk yoo xam ne dañuy jàng alxuraanul karim fa Poroxaan daaray maam jaara Bousso te loolu di liggéey bu am solo boo xamante ne Cheikh Mahamadou Moustapha moom Cheikh Mahamadou Bachir ci moom la jaare soxna jaara yooyu yii de dañuy def boo xam dem nañ ba vacances jot suñu da leen di yeewi ñaanal leen ñu dem seeni kër yi way jur su ko defee dem foofee noppaloo ji fa suñu demee nag ba nga xam ne vacances yi jeex na ñu war a delluwaat ca daara ja ngir nekkaat ca njàng ma dañuy daje fii fi Touba ci kër sëñ Basiru ji ci Daaru Minam léegi nag bu ko defee loolu day mat a waajal suñu saa nag moom Cheikh Mahamadou Bachir joxoon ndigal li njabootu Cheikh Abdou Karim Touré jamono jooju sama turandoo suñu Cheikh Touré moo fi nekkoon ñu joxoon ko ndigalal maam jaare yi bis bu ñuy dellooti xéewal yi ñu war a xéewloo na ngeen leen ko topp tool ñu xéewloo ko suñu xéewloo ba noppi door a gont dem Poroxaan noonu yi lañ jote woon ci ndigal li ba nëgal ñu di ko wéyal ba tey jii mooy bis bi nga xam ne moom lañu taxawee nii nga fekkuñu ci mbokki dëkkandoo ak taalibe yi ñëpp ñëw nañu kenn ku nekk am ci yëg-yëg ak yéene ju rëy rëy ak pas-pas bu mat sëkk dafa yéene ko def lépp ci kaw sellal te teg ko ci ndigal nag ndax ndigal lañ ci jote ay ñun nag sant nañ ci yàlla bu baax a baax ñun waa kër Cheikh Abdou Karim Touré ndax jëlale naa jullit bu xiif nga jox ko ab cib rek mu def ko ci biiram loolu jëlale naa ko waaye jullit boo xam ne amagul bàkkaar ba noppi lam nekk mooy jàng téereb yàlla bii di alquranul karim ñu fas yéenee def ci moom yarub diine rawatina yarub taalibe ñu fas yéenee def ci moom loolee ñu ne waa kër Cheikh Abdou Karim suñuy dem di dellu ca daara ja ngir loolee ñuy def ci tuut tànk yi muy alquran yéen a leen war a jox xéewal yi ñuy xéewlu jee door a gont dem fanaani Poroxaan wax dëgg yàlla loolu day ñun de gis nañ ne jox nañ ñu loo xamante nii rëy na fi ñun lool waaye sant nañ ci yàlla mi nga xamante nii moo dogal bii mu jaar ci Cheikh Mahamadou Moustapha moom Cheikh Mahamadou Bachir tabbi ci kër Cheikh Abdou Karim Touré kon ñun moom li ñu war rek mooy ndigal li ñu jëfe ko noo xamante ne nii luñ man ak lu ñu mënul rek war nañ ko cee def war nañ cee def ba def ci loo xam ne mënuñu ko ndax wax dëgg yàlla jàpp naa ne kenn ku nekk tey bëggoon ngaa jot ci ndigal lu mel nii su yàlla cëralee ko kër Cheikh Abdou Karim Touré nag kon wax naa ne moom war nañoo def ba def lu ñu mënul te lépp ñu def ko ci yéene ak pas-pas ak sellal ko bu baax a baax a baax loolu daal laaj bi nga laaj daal xam naa ne mën naa la cee tontu loolu leeral na nii lañ jot ci ndigal li. maanaam liggéey boobu comme ni nga ko waxee Cheikh Mahamadou Moustapha mu Serigne Bassirou nga xam ne moo joxe ndigal li maanaam ndigal li ci yéen la ko tàmbalee wala am na ci njëkkoon a jaar ba àgg ci yéen. ndigal lii moom ci ñun la ko njëkk a tàmbalee ndax lu jiitu ñu ñuy jox liggéey bi ñu di ko def mosuñu koo dégg ci genn kër ci yoon wi boo xamante ne nii daanuñ jiitu nañ ci liggéey bii kon loolu moom boo laajee ndax fii la tàmbalee moom dama lay mën a tontu ci la ci loolu moom fii la tàmbalee ci kër Cheikh Abdou Karim Touré ndax lu jiitu loolu nii ñu koy defee xaw ma nag lu jiitu ñu koy jox sëñ Moussa moo ko daan def ci defiinu boppam wala déet loola ump na ma waaye daal xam naa nii ko waa kër Cheikh Abdou Karim Touré di defee nii ñu jote ndigal di ko di defee nii daal dégg ñu genn kër goo xam ne sëñ Moussa joxoon na la ndigal nga di ko defee nii moom. loolu tamit ci ban année la tàmbali ndax bi maam jaare yi sosoo ci la tàmbali wala dawa nañ ay at mu doog a tàmbali.
waaw lii de ñun biñ ci jot boo fekk na daara ji taxawoon na daara maam jaara ji waaw ginnaaw bi daara ji taxawee daal ba nga xam ne tout tànk yi ñuy defal xéwal yi ñooy ñëw buñ ñëwee war a gont dem fanaani Poroxaan la ñu sëñ bi jox ndigalal kon maam jaara yi saa yu ñëwatee xéwal yi ñuy xéwloo door a gont dem Poroxaan yéen waa ko Sëñ Abdou Karim jot ngeen ndigalal di leen ko defal kon ñun dañu xam ne kon ñun biñ ciy jot ñun fekk na booba loolu tàmbali na moom waaw ndax mën nañoo xam tamit ci ban année la maanaam tàmbali ban année la commencé woon waaw xam naa ne année ba day ci ni nga ma bette nii ci wax taxul ma teewlu ko waaye 2004 defe naa su ma juumulee moom lay war a doon waaw 2004 daal moom ci la war a doon xam naa yëf yi bett na waaye jàpp naa ne 2004 daal la tàmbali woon lañ ko tàmbali woon waaw 2004 waaw 2004 waaw def naa ay at boobaak léegi waaw gis nañ mbooloo mi bëri lool ci barab bi ñuy nekk nii gis nañ ni mu yaatoo waaye gis nañ mbooloo mi fees dell ay añ lay doon yu ni toog ay café maanaam daal liggéey bi démb ngeen ko tàmbali wala tey jii la commencé lépp waaw liggéey bi de bañ jotee ndigal li rek la tàmbali ndax sëñ bi biñ màggalee ba noppi la ñu jox ndigal li léegi nag ndigal li moom bañ ci jotee rek ñun lañ tàmbali liggéey bi ndax buñ ne lañ tàmbali liggéey bi mooy biñ sëñ boobu mi ngi kilifa kër gi bi mu jotee ci liggéey bi la ko daal di yëgle wax ko jëwriñ jottali ko ba mbooloo mépp yëg ko ci lañ tàmbali di wàccaay yi kenn ku nekk xam nga la ca war ngir liggéey bi mën a taxaw booba lañ tàmbali liggéey bi tey nag day bis bi nga xamante ni ci moom ci lañ war a def liggéey bi lépp sotti ñu jëbbal ko borom waaye ñun bañ jotee ci ndigal li rek keroog lañ tàmbali liggéey bi maanaam liggéey bi tamit maanaam li ma bëgg a xam mooy dafa doon loo xamante si nii dañ koo saf taalibe yi maanaam kenn ku ne da am lu la ci saf wala da kenn ku ne dañ laa bàyyi sa coobare rek ngir loo man def ci wala déet waaw moom de dafa am ay dawaayir maanaam ay daayira yoo xam ne dañoo nekk ci kër gi bi ñu jotee ndigal it daayira yooyu kenn ko jëwriñ bi ci nekk dañ laa jox ndigal ne la sëñ bi jot na ci ndigal li ngir ñu waajal liggéeyu maam jaara yi su ko defee te nii njiitul daayira boobee moom may daal soññ ñu aju ci moom bu ko defee kenn ku nekk la nga war a joxe moo leen ñoom seen daayira tënku nañ ci ne nangam la ñuy joxe am na daayira yoo xam ne daayira ay góor lañu am na daayira yoo xam ne daayira ay soxna lañu léegi bu ko defee soxna yi tamit ñoom it bi ñu jotee ndigal yi ñoom it ñi nga xam ne ñoom lañ boot muy maire daayira yi ñoom it ñoo koy yëgal seen i membre ñoom it kenn ku nekk am na loo xam ne moom ngay doxeek ñi nga xam ne ñoom nga bootoon macha allah am na solo lool muy liggéey bu rëy kon daal liggéey bi ci ban jëmi xewle yi ci ban heure lañ koy joxe waaw loolu de xam naa ne chaque heure bi dana xaw a jafe tuuti ndax dañoo nekk ci jamonoy nawet te yàlla dogal na sax xam naa bu dul at mi weesu ba ko jiitu taal nañ ba taal yi jàpp bañ tàmbali soxna yi nekk ci suñ borom dikk ak coobareem sotti ndox mu bëree bëri ba taal ya fay kon loolu dana jafe tey nga mën a joxe ne waxtu sàngam waaye ñun li ñu bëggoon nu mu gën a teele moom la ñu gënal ndax sëriñ bi loolu la ko bëggee nu mu gën a teele moom la ñu gënal waaye nag jamono dana tënk koo xamante ne nii jumtukaay yi nga war a liggéeyee yëpp maanaam daal di dikkandoo fi saase xëy na loola du yombe noonu waaye niñ ko bëggee woon ñun mooy waxtu woo xamante ne nii maanaam midi demi une heure bu naajee ba naaj une heure fekk ñu noppi jébbale ji ko borom noonu lañ koy bëggee toujours waaye nag jaamu bëgg-bëggam yàlla dogalam noonu ma la ko waxee ndax am na at moo xam ne def nañ yi ñuy war a def yëpp ba taal yi kii bu baax a baax ba jigéen ñi nekk ci digg liggéey bi suñu borom sotti ndox ma ko soob taal yëpp fay kon loola mënoo ko nattale ci waxtu waaw. ok jërëjëf macha allah am na solo lool xam naa danañ continuer jëlaat yeneen image yi incha allah site bii di nga xam moo fi ñëw tey nag tudd Ndiangat TV Ndiangat TV nag dañoo gis ne àdduna lépp dañ koy jàngat sëriñ bi dañ koy jàngat lépp lu baax dañ koy jàngat ñu gis tamit maanaam safaan bi bëri ci àdduna bi lool te li ko waral rek mooy dañ koo favoriser nag mooy ñu ci ëpp lool rek la ñuy wane maanaam da nga gis lu baax lu mel nii te lu baax damaa jàpp ne dañ koo war a wane mu fees nit ñi gis ko ngir mën koo roy dafa bëri ñoo xam tamit dañuy jàpp ne lii nga def di seet bu am solo ndax am na ñoo xamante nii dañuy jàpp ne bu ñu wanee woo rek ngistal dañ caa dugal ngistal wala yu mel noonu dama jàpp ne lu baax dañ koo war a wane mu fees ngir nit ñi mën koo gis ngir mën koo roy ndax bu boobaa rek yaakaar naa ne dana am solo lool ndax xëy na sax lu ab safaan moo gën a yomb a fësal ndax niñ koy suivre duñ ko suivre leneen li waaye nag bu mu tax yow miy def lu baax moom defal lu baax rek donte kenn nit rek moo cay jëriñu rek loola bénéfice l'islam la léegi loolu ci mën a andil ci Ndiangat TV. waaw jërëjëf ci li nga wax jamono moo doxe noo xam ne am na ñoo xam ne lu baax rek la ñuy xeeñtu di ko gëstu fuñ ko gisee wane ko ba ñëpp teg seen bët wala ñu wax ko ba ñëpp dégg ko
am na ñoo xamante ne leneen lañ jublu ñoom itam fas yéene dox ca wet googee. Dianka TV bokk ci ñi nga xamante ne nii dañuy seet lu baax fu mu nekk ñu gëstu ko ba jot ko tasaare ko ñëpp jot ci. loolu koy ni ma ko jàngate mooy rafetlu seenu liggéey bu baax a baax ak taxawaay bi nga xam ne am ngeen ko ci ngir yaatal lu baax ba fépp foo xamante ni gis ngeen yëngu bañ fay yëngu lu baax rek a tax ñu di ko fa yëngu ngeen dem fa yóbbu fa seen site bi ndax lii day jumtukaay yu am solo yoo xamante nii amaana am na koo xamante nii ma nga ca Amérique te tey ñëw gis li xew fii mënu ko ngeen fexee ko di ko joxalante ba mu jot te ba gis ko ku kookee tey kookee di doon ku bëgg lu baax loolee mën naa am lu mu def ci xolam su boobaa dana yaatal mbaax loolu dana yaatal mbaax li ngeen di def day yaatal mbaax amaa li nga wax ci ñoo xam ne dañuy def wàllu njëstal ak yu ñàkk fayda yooyu ñun yàlla dimbale nañ ci li ñuy def lépp moo wax ci biir wax ji wax naa leen ak nu mu gën a selle rek noonu lañ ko bëggee ndax jànkat yi dañuy moytu li ñuy wax arriyaaw mooy naa def nangam nit ñi teg ci seen bët su boobaa suñ borom ne la wanoo ma ko woon jaam ñi nga ko wonoon demal ci ñoom bu ñu amee ak fay ñu fay la kon loolu dana tax ñun ñuy moytu ndiku bu baax a baax jëf ji ñu ngi dugal ak ngisal loolu daañ ko moytu bu baax a baax am na leneen lu ñuy wax tamit asumatu jànkat yi di ko jàngale asumatu mooy ndéggital naa def nangam bu ko defee dañ ko médiatiser ñëpp dégg ne man maa def nangam kon ñun loolu yàlla musal nañ ci ñun day wax dëgg yàlla dogal liggéey bi jaar ci suñu loxo waaye day daañ ko defee noo xam ne dana moytu di ndéggatal goo xam ne ngir bëgg nit ñi dégg ko loolu moom daañ ko moytu baax koo ko mën a dégg nag dogalu yàlla ak suñu liggéey àgg ci loo xam ne di ko war a yëgle ba ñi ci bëggal liggéey ñoom it mën a dugg ci liggéey bi liggéey ci waaye defuñu ko ngir ndéggatal ko nii dong ni ma ko waxee noonu li ñuy dawee ci riyaawu boobu muy ngistal googu noonu la ñuy dawee ci ndéggatal googu al bu tamit daañ ko ci daw alonge bu mooy naa def nangam su ma defee ñëpp daañu xam ne maa def nangam wala bu dutoon man dara du baax maanaam gis ci sa bopp ne bu dutoon man dara du baax loolu moom it ba tey yàlla dimbali nañu ba musal nañu ci ndax ñun suñ noppee ba jébbal ko borom liggéey bi noppi nañ ci te loolu dong lañ bëggu sëñ bi am rek ci loolu lañ nekk man daal bi ñu jotee ndigal lii sëñ bi digle la ciy suñu yitte di soon bëgg-bëgg di suñu yéene loola mooy maanaam bëggu sëriñ bi am rek loolu rek lañ taxawee. sëñ Cheikh Touré sant nañ bu baax a baax tey nag Dianka TV kontaan na bu baax ci liggéey bi nga xamante ni ak ni nga xam ubbil nga ñu say buntu bañ maa def suñu liggéey ni ñu ko bëggee ñoo ngi la ciy sant bu baax a baax di leen ñaanal seen liggéey bi ngeen daje ci ngërëm sëñ Tuubaa lu yaatu kon mbokk yi tey ñëw nañ ci rek ngir jëlal leen xew-xew bi nga xamante ni maanaam waa kër Sëñ Abdou Karim Touré ñoo koy def ngir maam jaare yi nga xamante ni ñooy ñëw ba war a delluwaat ca daara ja ñu leen defal ay xewlu yu xewloo loolu di lu am solo kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax kon jërë ngeen jëf